kooru Baye Seexu lam wan la ferees du ko nettali carton yu takku la jënd stocké ci ruqam Baye Seexu lam wan la ferees du ko nettali carton yu takku la jënd stocké ci ruqam bam koy dugal ca la gis ndugam mi wàññiku suukar sa rës tàndarma jaat am kees yu dem mu ni ñetti fan rek suñ bagage yi bëgg a jeex toogaay amul nan dóori waar ndax leenu am lu ñu def secours ngir koor du weeru korkoral ndax taamu nan ca dimbaleeg joxe xeeti ñam saa waay xalaat naan technologie lu jar la fii réew mépp a soxla ko fim ne nii naa xool ba xam jóg daal ni FKT mi raw kuy raw ci lii lay seeti jën defe ay bagage jaayaat ndaxam naka yegg si gis réew mi électronique mi fii mooy capitalam yegg si ngeen dal jàmm cëm téléphone yu baax accessoire yi ma yittewoo gis naa ko fii seen njëg ya neex na ba mel ni lem Samsung Itel Huawei ki Erfa Nokia Infinix Tecno iPhone ak yu ma mënta lim écouteurs yi original Bluetooth écran AirPod blend yu baax yi fii la ko yàlla lëm chargeur yi ak tactile ku doon wër batterie seexay ki koy jaay ndaxte moo xam fii mu am guro ak demi guro mbaa détail yéenay suwaa Baye Seex na moom day jaayiwaat dëkkam la jëm guro ak demi guro mbaa détail yéenay suwaa Baye Seex na moom day jaayiwaat dëkkam la xam yombuk bagage yaa tax sa waay jëndut lu yam surcharge daa margam jëloon jóg nag di dem daje ak police yi boori nga bu ñu jàpp ko yàkkamti jaayee tax mu fàtte facturam seex tey bu 19h jotee fan lay ndogoo ku ko bëgg xam aboneel taxaar bis bii nu jëm seex tey ci 19h17 lan lay ndogoo ku ko bëgg xam aboneel taxaar bis bii nu jëm insha allah allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa mu nekk lay dem yóbbalu Baye Seex la ki Baye Seex la